leen woon toog mais man Bara pare naa pour lépp lu ngeen di jàppalee Kouthia moo xam kañoon ngeen di ubbil ko télé moo xam lu mënta xew. voilà adunaa ngi nii Kouthia jàppal ne TFM ñoo la dàq waaye yàlla dàqu la Kouthia jàppal ne TFM ñoo la dàq mais yàlla dàqu la société bi nga nekk di Sénégal nag da nga fay def 40 ans de carrière zéro faute nga ñëw ci benn une heure de temps ñu yàq lépp fàtte lépp mais nag attention ñi gorewul ak ñi dul fàttale ku démb. Kouthia ñun góor ñi xam nañ ne yow sa liggéey mooy na ñëpp di ree pendant 40 ans de carrière Kouthia góor ñi xam nañ ne yow sa liggéey mooy nga fekk nit ci lalu hôpital nga faj ko te sa loxo du ko laal Kouthia li nga téye carrière bi yàgg na de macha allah erreur nag mënta ñàkk te erreur nit lay dal nattu mënta ñàkk te nattu jaam lay dal TFM nag ñoo la dàq ñoo la licencié qu'importe ki génnee audio yi sa jabar la da ngay porter plainte porter woo plainte amoon ngeen doom amu leen woon doom mais man Bara pare naa pour lépp lu ngeen di jàppalee Kouthia moo xam kañoon ngeen di ubbil ko télé moo xam lu mënta xew